képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. man nag dafa am lu ma dégg maanaam sama xol sedd ci guy xam nga lu ko waral buur siin Kumba Ndoofeen Juuf moo njëkk a raamal Serigne Touba tayle ab mantoom ngir Serigne Touba ab police bu naan Pape Bouba raamal Serigne Modou Kara ñu raje ko police ñu raje ko waaye bii léegi wallahi taalaahi murid yi danañ la berndeel ba nga bëgg parce que Cheikhul Khadim Serigne Touba bu lay may moom aw ma fu ma ko def du leen tàggale moo lay wutal foo ko def ba pare may la yow Serigne Touba dalaa beral mbaqus li naan mbaqus moo waral ñu rajo la doo ko rëccu barke Serigne Touba doo ko rëccu Pape Bouba sa xol dana sedd guy ci murid yi sa xol dana sedd guy yow da laa war a teel a rajo barke Serigne Bamba dan laa war a teel a rajo doo ko rëccu Pape Bouba man day bëgg naa ci loolu sa rajo boobu dama xol dana sedd guy ndax doo ko rëccu barke Cheikhul Khadim. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.